damay fatali bay ñass yalla yalla yok leeram mo ngi nelaw ca londres bi mu nelawé ca londres bob ak légui suñu hôpitaux yi dara changer aussi kilifa yi ak kumu mën ci don yaangi dem fajo bitim rew yaangi dem dé bitim rew xamna né fofu mu nek amna luko metti ndax ti bi mu génné adina ak légui yagna té dara soppé ko wul suñu hôpitaux yi buñu sur place wul dañoo delu ginaaw ñaarel bi moy bay ñass yalna yalla yok leeram panafricain la won bo gisé nigérian yi fenen ak fenen ci afrique bëgg ko c'est que bay ñass panafricain la won buñu waxé panafricain wax ko xamné dafa gëm né mënuñu genn ci ndol ak ñakum natangé té afrique nekkul ben té afrique momul bopam tinkiwul tekkiwul jatangi